alhamdulillah mbokk yi ñu bokk yàlla ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne bii moo wax ci téeram bi mu ne day loolu di am tabaski dafa bokk ci yi ñu xamee islam zalika wa man yu'azzim sha'air allah fa innaha min taqwa al-qulub kii ñu xamee islam te muy defar ab xol te nit ki di ci jege boromam di ci amee ngërëmal yàlla subhanahu wa taala loolu day da ca bokk jaamu yàlla googu ñuy wax tabaski waaye ñi ngi seede ne yàlla kenn la waaye ñi ngi seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la waaye ndawam la lu mu tànn yebal ko ci ñun ñii di aw nit waaye yebal ko ci ñeneen suñuy nawlay jinne nga xamante ne ñoom ñëpp li yàlla santaane ci ay jaamu yàlla ni mu ñu waree noonu la leen waree ci julli ci woor ci aj ci lépp luy nit ki di def ci jaamu yàlla noonu mu waree doomu aadama noonu la waree mi def yooyu di jinne moo tax yàlla subhanahu wa taala wax naan fa bi ay alaa'i rabbikumaa tukazzibaan mbokk yi bokk yàlla ñu ngi nii ci fan yi ñu nekk ci di séentu wala xaar maanaam feet googu ñuy wax tabaski te la ca gën a fes mooy ne rindi gun ci rindi ay gàtt te muy màndargal lislaam te muy bégloo borom bi subhanahu wa taala te muy tappe ay xol te muy defare ay diggante moom tabaski moomu waaye te muy bégal njaboot gi nga xamante ne bii mooy njabootu lislaam waaye ànd ak loolu lépp nag dafa nekk ne tabaski moomu dafa am ay teggin am ay melokaan waaye amit sax ay atte yoo xamante ne bii fa lañ ko war a jaare ngir ñu mën a am loolu ñuy wax am tabaski buñ ko jaarul ci yoon woowu rek mën nañoo am ndawal waaye jaamu yàlla boobu ñuy wax tabaski moom duñu ko am mbokk yi mbokk yàlla tabaski day boroom xam-xam yi wax nañ leen sunna bu ñu feddali la waaye am na ñoo xam ne dañ ko yóbbu sa ne farata la yoo xamante ne bii maanaam war la ci nit ki ci ab jullit kon mooy li néew ba néew mooy ne luñ war a def la lan lañ tegtaloo mooy borom bi subhanahu wa taala mi wax ci alquran ci suratul kawsar a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar borom bi subhanahu wa taala mi nga mu ne fasalli li rabbik maanaam jooxeel sa julli waaw mooy julli tabaski waaye wan xar na nga loj bu dee la nga yor dañ ko war a loj lu mel ni ki giléem nga xamante ni bii doo ko tër di ko rindi waaye danga koy fekk fa mu taxaw am na ay paddo yoo xamante ni bii fa nga koy jam deret ji sànni ba mu tëdd nga fekk ko door koo rendi giléem noonu lañ koy lawetale ci lislaam mu mën a nekk ndawal loo xamante ni bii lu dagal la ci ab julit waaye am na ci yoo xamante ni bii moom dañ koy tër rindi ko mu mel ni ki xar yeeg bëy yi leen lu nekk na lislaam rëddee ne nañ ko ni jaare buñ ko ni jaaree am ngëneel am jaamu yàlla waaye suñ ko moyee boo sàgganut duñ ci am ngëneel war sax mën nañ ca am li nga xamante ni bii mooy merum borom bi subhanahu wa taala kon mbokk yi tabaski lees war a def la képp ku ko man danga kaa war a def
ku ko mënul nag yàlla wax na lu yàgg ne teguma law yàlla wax na bu yàgg ne laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha laa yukallifu llahu nafsan illa wasaaha képp ku ko mënul moom yow te waru la waaye képp ku ko man danga kaa war a def moo xam léeg-léeg nag ñu dégg ñenn di ko mel ni ku lu ko oyofal ba oyof na ku génn kër gi yëpp buñ daje woon am benn gàtt du baax na déedéet bu fekkee ne kër gi fukki borom kër yu mën a Tabaski ñi ngi fi na ku ne rey ab gàttam ndax dafa am loo xamante ne bii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gàll ci kii mën a Tabaski te Tabaskiwul mu nar koo xañ aw yiw la ne sallallahu alayhi wa sallam wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man wajada saatan walam yudahi fala yaqribanna masallana mu ne képp ku mën a Tabaski te Tabaski woo mu ne suñu jullikaay bul fa jaar tëkku bi doo ko fekk ci beneen texte ci yeneen i bërëb fu ko yeneen bi di aaye ne bul ñëw julli si nga xamante ni bii day wax ne sax julli Tabaski su jotee jigéen ñi am ngant sax nañu génn ñëw ca wetu jullikaay ba toogee noona gone yee nañu ñëw toogee noona ngir lan taataan aw yiw wu rëy boo xamante ne moom la borom subhaanahu wa taala di jox aw ay jaamam bu fekkee dem na ba joxe ndigal ci loolu bal sax Yonent sallallahu alayhi wa sallam def nañ julli gu mel ne mu jugewaat foofu ñu waat ba ci jigéen ñi mel ni ku leen di xutbalaatal maanaam di leen waxaat di leen jàjjaat ngir seen taxawaay bi ñu war a am ci bis boobu ak bis ci topp mu ne képp koo xamante ne bii man ngaa Tabaski woo nee na bu fa ñëw bul fa ñëw kon loolu day wane dayoo bi nga xamante ne bii Tabaski am na ko ci lislaam waaye ngëneel yi nga xamante ne bii moom la am ci dundu doomu aadama yow mi koy def ci li nga xamante ne bii du rëy la ndax xam nañ ne Tabaski daa ñëw dugg ci ay fan yu màgg ay fan yu rëy ci borom bi subhanahu wa taala fan yu màgg yooyu fan yu rëy yooyu alquran ñëw na am nañu ci yaxal borom bi subhanahu wa taala di wax naan a'uuzu billahi shaytaani rajiim wal fajr wa layaalin ashri wash-shaf'i wal watr wal layli idaa yasri ñu ne lan mooy wal fajr wala layaalin ashri mu ne mooy fukki bisi Tabaski yu jiitu yooyu kon màgg bu màgg moo tax yàlla giñ ci ndax xam ngeen ne yàlla lu mu giñ rek loolu lu rëy ci moom la waaye bis boobu màgg na maa ngi wax ma Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min ayaamin a'zamu inda allahi wala ahabba ilayhi al-amalu fihinna Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na fukki fan Tabaski yu njëkk yi mu ne amul benn bis boo xamante ne màgg na ni fukki fan Tabaski yi nga xamante ne bii ci la ñu nekk nii waaye amul lu baax lu ñuy defal yàlla di ci sàkku ngërëmam di bëgg mu neex yàlla lu dul ne fukki fan yii loo mos a defal yàlla ci lu ko neex ci bii la gën a rawe ci la ko yàlla gën a bëgg boroom xam-xam yi sax dañuy wax ne fukki fan Tabaski yu njëkk wala boog fukki fan koor yu mujj ban moo ci gën ndax bale dafa ànd ak guddi boo xamante dañ na la xayru min alfi shahr mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr xayrun min alfi shahr ñu ne la guddee nit yi boo xamante ni moo gën junniy weer bi juróom-ñetti fukki at yu topp ñu ne kon fukki fan yooyu màgg na waaye yàlla waxaat ne ñu ne moo gën borom xam-xam ne déedéet ñaari wax yi nii lañ leen di dëppalee mooy lan bu dee ci guddi weeru koor moo gën ndax daa làmboog guddi goo xam moom mooy laylatul qadr waaye bu dee bëccëg gi maanaam fukki fan Tabaski yi moo gën ndax lan daa làmboog bëccëg goo xamante ne mooy yawmu arafa bés boobu nga xamante ne bii mooy juróom-ñeenteelu fan bi nga xamante ne ci weeru Tabaski ci teroo mooy bis boo nga xamante ne bii waxoon nañ ne saa boo xamante ne képp ku aji dem nga aji Makka su bëccëg ba bu jotee foo mën a nekk dinañ la teewal Arafa nga teew ko boo mënul te ñëw danañ la def ci pousse-pousse wala def la ci ambulance wala sëf la ci yeneen i jumtukaay yoo xam ne dana tax nga mën a
teewe bis boobu maanaam muy bëccëg boobu muy Arafa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul genn bëccëg amul bis bu yàlla de gore la aw nit ci sawara lu toll ni muy gore la ci bëccëg boobu nga xamante ni mooy yow ma kon moo tax fukki fan yi tabaski fukki fan yu rëy la waaye bëccëg boobu bëccëg la boo xamante ne bii du baamtu ci at mi moo tax ñu sunnaal yow mi nga xamante ne bi ajoo Màkka yow bu bëccëg boobu ñëwee na nga ko woor foofu may waxee mooy incha allahu bisu Arafa boobu mi ngi war a doon talaata di tombeeg le 27 ci weer wii ñu nekk kon képp ku ko mën na ko woor ndax nga am yiwu koor ci guddi maanaam ci bëccëg yi ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko woor danañ la faral bakkaar yi ñaari at kon yàlla baaxee ñu ban man koo taxawee gisee l'islam ni mu équilibré ñee aji nañ mais leen yéen gën ko woor de ñee aji yéen moom nekk leen seen Arafa tudd leen fa yàlla ñaan leen waaye yéen woor moom ren sañu ñoo woor waaye yéen nag kon yéen mënu leen a dem yéen nag bu ñëwee woor leen ànd ko ak ñoom kon lépp yàlla subhanahu wa taala yërmande gis na ni mu bëmbëstalee ni mu mate kon mbokk yi bis baa ngoog muy bisu Arafa yàlla may ñu mën koo woor waaye suñu ko wooree mu nekk koor bu nangu kon kenn ku nekk soo demee na nga maanaam fàttali sa njaboot ci bisu Arafa boobu ci woor ko comme ni nga xam ne ngay sonne ci xottil leen ci tabaski gi jënd leen ay gàtt jëndi pomme de terre beesalaat noonu nga ciy sonne na nga leen sensibiliser ba ñu woor bis boobu mooy bisu Arafa bis boobu nag Yonent sallallahu alayhi wa sallam saa ba ko mosaa woor su xëyee ren dina am gàtt ci dundam yëpp noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxee kon yàlla defal ñu tawfiq ci loolu bis boobu Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen ko xam nag na mooy bis yi gën a màgg kon na fa aksiru fiihinna na ngeen ci bari lool na ngeen ci bari lool la ngeen ciy bari min at-tahlil wax laa ilaha illa allah waaye lan min at-takbir tudd yàlla allahu akbar waaye lan wa tahmid mooy alhamdulillah di ko wax bu baree ci fukki fan yi nga xamante ne bii fukki fan yu fees del la ak ngëneel ku mën a jàng alquran jàngal boo ko mënee yokk ko sa saraxe yokk ko sa topp sa maanaam ngërëmal wayjur topp yokk sa bégal sa njaboot yokk ko lépp lu baax rek na nga ko yokk ndaxte maanaam déwén rek tax kenn xamul ba xam déwén dina la bu fekkam déet mbokk yi ginnaaw bu loolu wooyee lii di tabaski nag yàlla subhanahu wa taala ko sant na ngeen ko def fii bahimatil an'am mooy ci jur yi nga xamante ne bii mooy jur yi ma leen jox ndigal ngeen war cee asaka waaw lu mel ni ki lan lu mel ni ki gileem lu mel ni ki lan lu mel ni ki nag lu mel ni ki lan xar lu mel ni ki béy ci yooyu rek lañ mën a tabaski kenn mënu tabaskee ñay ak li muy rëy kon yàlla du fekk na loolu la soxla waaye kenn mënul tabaskee njamala waaye dañ koy lekk de waaye li ñuy wax gazala kenn mënu koo tabaskee waaye ñoom ñëpp yàlla daga na ko pour ñu mën koo lekk waaye lan nee na ci yii rek lañ ko mën a def yooyu nag dafa am ay melokaan yu war a mel la ca jiitu mooy at bu fekkee ne gileem la na am juróomi at gën ngaa néew soo amul juróomi at mëtutam tabaski bu dee aw nag la na am ñaari at su yeesee ñaari at mënutam tabaski gileem ak nag juróom ñaari nit mën nañoo ànd bokk ko muy seenum tabaski yàlla miy fay dina la fay tabaski waaye loolu mii ñu ko fii ñeem naam sax am na ñu ko jima wane ay yoon waaye dafa mel ni que nit ñi dégguñu ko l'islam dafa bëgg lu oyof ñëpp bokk loolu la bëgg na ñëpp bokk l'islam ko def na ñëpp bokk indi na gileem indi na nag ne juróom-ñaar suñu dajaleew jënd seenu nag rindi ko ñoom ñëpp danañ am tabaski kon soo amul njëgu xar kon jëndal defal noonu ngir mu mën a gën a taw fexe mu gën a yomb ku am ndawal dina am ndawal waaye ku am yàlla dina am yàlla ndaxte yàlla ne lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum yàlla ne nag liggéey yàpp yu dama ci lekk deret gi du ma laal waaye lan laay xool mooy fi ma toll ci yéen kenn ku ne fi ma toll ci yow laa bëgg a xam walakin yanaaluhu taqwa minkum moo tax jaabante gi ngay jaabante di waxaale sab gàtt naaj wu tàng wi ngelaw li taw bi fasal ci yéene la coono bii may def yëpp dama koy def nga lir
ma am ci ngënalul borom subhanahu wa taala ak ñu boobu moo tax kon soo koy waxaale naaj lu mu tàng-tàng da nga ko mën a muñ waaye waxaale lu mu dang-dang da nga ko mën a muñ waaye fexeel ba bul nax ki nga xamante ni moom nga bëgg a jënd ab gàttam waaye fexeel ba bul jaay ki nga xamante ni bii daa bëgg a dëbës gàtt boo xamante ne bii sart ya matul kon suñ mbokk yi ñu bàyyi ci xel léeg-léeg nga gis koo xamante ne bii gàtt ba muy jaay daa pat mu taxawee ci bët ba xaw koo téye waxaale ba nga jox ko mu dem yoonam fekk ne bu demee ba xool ko maanaam mënut a tabaski loolu bakkaar bu rëy rëy kon bokk na ca bu dee ne am xar la juróom benn weer su ko amee mën naa tabaski su dee aw bëy la maanaam am at su ko amee mën naa tabaski waaye nag ginnaaw at yooyu melokaan yi mooy bu mu ràbb bu mu soox bu mu maanaam nekk boo xamante ni bii dafa yooy ba maanaam doo gis doo ko xeemee moo tax mu ne an takuna xaaliyatan min al uyub na mucc ci ay maanaam ayib bu mu am benn ayib waaw waaye ngir nga am tabaski na nga ko rendi ci waxtu wi nga xamante ne mooy waxtu wi ku ko xamante ne da ngaa rendi sa jël sa gàtt jóge rek ñëw rendi ne yaakaar na sa tabaski ndax da ngaa yàkkamti déedéet munoo am tabaski li fekk da ngaa julli ji ba ñëw waaye boo julli ba ñëw maanaam rendi gàtt tabaski ubbeeku na ci fukki fan ya ak benn fukki fan ya ak ñaar ngir nga mën a am tabaski ku am sab gàtt ci fukkeelu fan bi boo rendee baax na ku am ca ëllëg sa muy fukka faak bu benn boo rendee baax na ndax man ngaa toog dara gi jaaykat yi dalal ngaay mi mënoo nga am say jarbaat say xarit yu julli si jox la ndewenal nga xool ndewenal googu kat mu mën a def te jugal waaxu dem te dalal nga jënd sa gàtt ñëw ren ku am tabaski bu dee ci ginnaaw suba ga boo ko defee ba tey am nga am tabaski bu yàlla di fay ñi tabaski dina la fay waaye nag ba jëkk a gën ba ca topp waaye bokk na ci mbokk yi suñuy rey gàtt tabaski yooyu nañuy tudd yàlla nañuy teewlu nañuy toroxlu waaye xam ngeen ne yaag say doom ngeen jàpp am xar doom ja di dóor kee di diri nga génn sa paaka taxaw ne xar mi di ko xool di jooy di meem di dër ba sax mën na àgg ba ci saw ay tàggam sax ndax xam na ne fi mu jëm maanaam rindi moo koy xaar te rindi yu rëy la kon mbokk yi nañuy nëbb jumtuwaay yooyu nañuy oyofal suñuy loxo waaye nañuy baral li nga xamante ne bii moom lañ war a def ndax métti boobu mën a oyof ci jaam boobu nga xamante ne bii yàlla moo ko tàggat ngir nga jaamoo ko moom borom bi subhanahu wa taala loolu la bëgg a def kon loolu mbir mi waaye bu ñuy rendi gàtt yooyu nañuy tudd yàlla rek buñ ci teg kenn bismillahi lu mu gàtt baax boo ci mënee yokk leneen ci ñaani sunna yi yokk ko ci waaye boo ko mënul bul wax bismillahi barki diw bismillahi barki diw male soo ko defee yàq nga sam tabaski ndax foofu yàlla rek moo fa mën a nekk moo fa xaj leneen loo ca dolli yàq nga tabaski boobu te boo sàgganul doo am tabaski mais da ngay bokkaale da nga am bàkkaar ndax waxuma la rindi googu rek waaye benn toq deret boobu keneen ki ñu fi tudd mënu ko benn toq deret bokk na ci li yéemee borom bi subhaanahu wa taala def ko ci jaam bi mu bari mooy deret kenn mënu koo defar deret li muy yombe ni kenn mënu koo defar amul ku ko man benn toq kenn mënu koo defar moo tax kon soo koy tuur ci jaam boo xamante ne bii yaa moom yàlla tàggatal la ko kon nang ko tudd moom rek bu ci dolle keneen mooy bismillahi tudd borom bi subhanahu wa taala ci maanaam gàtt boobu ne yow yàlla lii day yaa ko moom te ci yow rek laa koy joxaat waaw borom xam-xam yi nee na jërul ngay àgg ci rahmaani jàpp rahim yi bismillahi rek doy na ndax li ngay jëf daa nekk jëf joo xamante ne bii yërmande naam waaye nag yërmande ji nga xam ne mooy yërmande borom bi subhanahu wa taala jëy la sunna jàngale nee na bul àgg ci rahmaani yi ak rahim yi bismillah rek doy na waaye ki koy rindi nag na doon ko war a rindi gàtt góor ak jigéen mën nañ ko lislaam daganal la jigéen rindi soo amul góor gu la rindi jaamu yàlla la man mënumaa rey sama xol daal lii sama yàlla subhanahu wa taala maa ngi xool fi ma toll ci rindi dafa yom yàlla miy rey bët bu set nag yow tey mën a rendil gàtt yow nga dumuloo
te lu am nga ne yàlla kon loolu dafa bokk ci li ñuy maanaam jegeeloo suñu borom subhanahu wa taala muy rindi te yàlla rek tax kon loolu am solo la waaye ci fan yi ñu nekk képp ku nar a tabaski l'islam aaya na la nga dindee ci dara ci saw yaram moo xam looy wattu la moo xam ay weewee lelli la moo xam jékki-jékkali sikkim yeeg génn oo yeeg nangam sax yooyu yëpp l'islam nee na comme yéene ngaa tabaski bul ko def loolu nag sama mbokk coiffeur yi dañ ma jéggal waaye loolu lu jar a bàyyi xel la dañ ko waroon di sensibiliser di ko tax ci seen buntu boo daree tabaski bul wax waaye amaana mën naa am ne loolu du leen arrangé waaye loolu du teewul ñu wax li nga xamante ni moom la yàlla wax gën a dem di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangu suñu jaamu yàlla jéggal ñu suñuy bakkaar allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wal afafa ya arhamar rahimin اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا ودعاءنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا آناء الليل وأطراف النهار اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في بلدنا سنغال اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله